أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم xasida gi maa ngi ko taalif ci xaswatu badrin xare badar yàlla na yàlla dolli ay ngërëm mboolem jullit ñi ko teewe woon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam badatu bi bismillahi man baas musalliyan ala sayfihi almasluuli kay qaa'idi alanim badatu bi bismillahi man baas musalliyan ala sayfihi almasluuli kay qaa'idi alanim maa al aali wal ashaabi usdil ada maan zabi zabbi ahla aljawri an cheikhina alxadim badar ñaawaral saa way wi yaaram ya lañ wesar ca xew-xew ba ak xar baax ya lay sàkku ak noseem badar ñaawaral saa way wi yaaram ya lañ wesar ca xew-xew ba ak xar baax ya lay sàkku ak noseem wolof diglu leen tey jii ma jébbal fi seeni xol lu koy jeq ci cant ak mbég ak ndam lu dootu giim la tax noonu ya laaleeg Moustapha laala fii xamal sabab saay njëggum waa Màkka dab gaa waral xareem ndeñoo lor yoneen ba mu génn gàddaay ñu not ñu ñam di génneek rey jël seeni jur def ci seeni buum ñu yëg ne Abu Sufyaan womat na am njëgam ba woo Shaam di wéy jëm Makka sëf nañ ci ay gëléem li lee tax rasulullahi xëy yónni talaatun mu ànd ak saidam zeydu ngir gëstu ay soloom ci awraaxa lañ fiiro Qurayshin ñu bàyyi ko jëhëb Shaam jawal jëm Makka ngir yóbbu seeni koom ñu wàññeeku ñëw saabal ko yónneen mu dal di jóg ne jóg leenu dab leen jël xalal yaag sunuy gëléem te boobee Abu Sufyaan la waa Makka jiitaloon te waajal lu mat ñeen fukk def leen i àndandoom fukk ak ñaari fan ciw koor la yónneen ba woo Midin jawal jëm Badar saxbaam ya kenn waajulub xareem ba muy génn Abdullahi yaaram ba doomi ummi Maktum la wuutal foofa muy jiite ay juleem ba ñuy dox ba dem Rawxaa la wàññi Lubaanatun mu def kuutalam lam dénk mboolem Madinatum mu faf yónni bas-bas ak addi yun ñu dem Badar te gëstul ko njëggum gaaye fu mu toll ko tonoom keroog ñetti téeméer ak fukk ak ñett a bàyyi ko Madinatu ànd ak taaxa ñii naa fukk ak juróom nenañ jiroo xës rëj ñaari téeméeri nit yu teg juróom ñaar fukkam bur yàlla barkeel na seeni doom juróom benn fukk ak benn ñooñ awsu lañ keroog Madinatu waajul waaye teewul mu gétti ruum ñares ñoo di way gàddaaye gaa ñii ku leen di way muhaajir la mbaa lansaar la man séenu nag ci ruum keroog ne ñu Miqdaad ak Zubayro farangu fas xanaa yaari fas yuy dem Badar war na leen a yéem giléem yaay juróom ñaar fukk cey nañ ko séddalee lu mat ñett bokk ak naaga bur yàlla mooy karim ku ràmbal lu mat ab séefu day wàcc dal di dox keneen war ndaxam seen ndox ga te jël na seeni wóom yoneen baak Aliyoo bokk ak naaga ak Abu Lubaanata ñuy kennoo ku war wàcc nii moroom newan nañ yoneen yéegal ñu lay santu mbër ma bañ ni leen xam di yiw lay wut te dox def ci lëg tëléem alayhi salaatullahi man yéemu nag matam te yéem naa bi lépp jëflante man yéemu na jikkoom ba muy génn waajul xeex te waxtul ko aw nitam gannaaw bañ jógee bay dem la daas xol ya ci dogoom keroog biiru suqya lañ ko xaymaal mu daal di nos kuréel yooya gaaral leen mbiram dëpp ay goneem keroog biiru suqya lañ ko xaymaal mu daal di nos kuréel yooya gaaral leen mbiram dëpp ay goneem yaa di Abdullahi ndoomas Umar sa ak Baraa ibnu Aasib booba duñ attunub xareem yoneen fas naraa yow góor ñi jébbal ko Musaabun te boo maasi baayam rekk dengoo mu mel ni doom wileew raaya daa weex tàll yoneen ba jox ko ndaw lu xam fit ak njàmbaar te kenn xeebul ak ngoneem mu jël raaya way gàddaay yi jébbal ko Aliyun Abu Sibtayil Muxtaar yi jàmbaar ja di fi yéem mu jox Saadu raayaw gaa yi Lansaar ya dooni gar xasal ku xamoon gayndeem ya doo sàkku ab dajeem Zubayru la wombatloo ndajoorob kuréel ba woon te Miqdaada yor càmmooy ba daa jox ku nekk jëkkoom te peerub kuréel boobee la faf mi nga xay su moom abi sax sa àndaanaan la jàmbaar ju dul sa ngéem alayhi salaatullahi moo boole ñëpp yor ku koy sóoru buñ nee dee na bul weddi ak xaroom li lee tax Abu Sufyaana yëg leen ci ak ñëwam jabal tefesu Xalsuuma ngir teggi way tëroom da doon gëstu lam jortoon ci yonneen ba dem Badar fa lañ ko ne gis nañ ñaar ñu jaar fii war yi gëléem mu dem fan yësal gis neefarey naaga dal ko toj mu fees dell tàndarmaay Madina ki xoox doom mu faf xam ne kon naagay Madina mu teggi daw baraw leen yebal dam-dam mu dem Makka woo ña moom ba muy sandamal waa Makka daa yuuxu dal di dog tuñam naaga gam ñel goon ba faf xotti ay yéreem mu ñëw wëlbatik raxlaam ak ay yéene ay wurëy ba waa Makka booloo jóg njurug jaax la ñëw fi moom mu naa leen su ngeen yeexee da ngeen ñàkk seen alal Muhammad ak yi gaayam danañ nangu seeni koom keroog Makka fas nañ koote booloo jawal Badar sangam yaak sagan yaa xànd kenn geesuwul goneem
milem njëg day wuuteeg njëgum doomi Hadrami la waa Makka wax dam-dam Quraysh na wak ndonoom Quraysh ndesul ascam su génnul ñu dul at yi banoo adi kenn génnul keroog ñoo fa des na xiim gannaaw bañ fa boobay dem la seen xel ya faf gëlëm banoo Bakri ñeñ ñoonool te noo neel gëmës la giim ñu saf kuy daw ak daay tàbbi ci jëmb buñ jafal giléeg jaaxle moo semmal Qurayshin ci ak faboom keroog nee ñu Iblis moo dalal foofa seeni xel Suraaxatu bun Maalik la ëndaale aw meloom ma ngay dogu naa dem leen da ngeen làq bépp ndam Kinaanatu duñ leen lor ba war leen ci ay digéem wa is zayyana sheytaanu bàjjoo ko yàgg wor te inni barihun lay xaloo mujje mooy rajim junniy nit yu toftal ñetti téeméer a àndandoo Aboo Jahli nay seen njiit ndaxam bàyyiwul bëreem juróom benn téeméer lañ farangoo ci mbubbi koŋ te téeméeri fas lañ war li mee fulli di yëgaleem te bis bu ne daanañ loj juróom-ñeenti naaga mbaa lu mat fukk ngir mbooloo ma fuñ romb ñëpp luum sagan yaa nga gàdduy dënd tey sàjj ak di way di xas Mustafa ak saxaabaam ya tey jooru ak dirim ci ay fan yu néew lañ jot bataaxal bu leen dikkal bawoo ca Abu Sufyaana mañ dénk seeni koom mun naa dëpp leen dem Makka maa ngi fi jox fatin ndenun mucc nan mboolem xalal yaa ngi niima tiim Aboo Jahli naa wallaahi duñ dellu Makkatin te yëgguñ Badar ngir ñooñ arab xam ne duñ moroom danañ àgg loj fay naaga yëngal fa ñetti fan misik fecc naan fam ñoll teg sun baraada xiim nde mooy tax ñu wekk waa Makka te moytu seeni mbir ba dootuñ xalaat kar kenn sàkkantumaa di jiim banoo suurataa gàntal Aboo Jahli wàññi leen ñu wàññee ko faf tàggoog Aboo Jahli ci ndofeem Quraysh fa soo ànd ak Aboo Jahli jëm Badar ñi lee naw Aboo Jahli ma réeroon te yàgg a juum ba yoon nañ yëgee rëccu Qurayshin alal ya raw te yëg na ne mboolem Makka jóg nañ ba jëm fi moom mu far jekki diisoo gaaya ngir nattu seeni xol dogoon dimbalul bur yàlla nit ñàkk ak dogoom Abu Bakri ni Siddiq moo jëkk a jóg taxaw Omar jóg ñu naan njol Makka su lépp yaa ko moom gawar baa di Miqdaad ibnul Aswad keroog la jóg te naa Mustafa nañ xeexi feeñal ak dëggoom yeneen laaj na ñooñ lan saar ya Saadu Muaaz jóg di feddali ak jaayante tey yeesalab digéem wéyal nax nu nooy lan saaru jaayante nañ ci yow ala sam'i wa taa'ati loo wax danañ ko jiim su doon sax da ngay xit géej dañuy xit ñu àndandoo te duñ war te duñ wàññeeku ndem sol na suñ borom ba kàddum jibee lañ dégg Saadum Ubaadatin mu jóg yeesalaat pas-pas yi feeñal fa ak jubóom yoneen bég na mbég moo xam ne bis booba raw na xel doguk saaba yaa ngi jàmbaar ga pas-pas yi ñoo ko yéem yoneen bàyyi ko Zivraan tanaa yàlla jaari wéy ba dem dabbatun beeñ baa nga fay lump ay ndëggoom ba muy jub Badar aslëf la faf wàcc dox di wër Aboo Bakri nay xàndam ba jàmbaar jëdib donoom ñu gis waaju naa Sufyaanu muy màggatum arab yoneen laaj ko waa Makka ak Muhammad akub xareem gannaaw ba mu xibaaree mbir ya naa leen fu ngeen bawoo yoneen naa ko cim ndox rek di leen tël ngiru xeloom yoneen nos na mboolem gaaya faf yónni Aliyun mu ànd ak Zubayr ak Zaadu ngir gëstu sooyee ñoom fateenu Badar lañ fekk ay ndaw ñu jàpp leen di leen laaj Abu Sufyaana ngir jorte koy goneem xalal yaa xabaar yónneen fa waa Makka féete woon xabaar seenu nekk yi nag la ñuy locc ay gëléem xalal yaa ngi ko naan Utba ak Aboo Jahli ñëpp a ñëw Abul Buxtari ak Shaybatun ñëw nañoo ki doom Umayyatu ak Nawfal Hakimun wa Xaarisun Tuaymatu ak Nadru bnu Xaaris di njar di xiim Nabihu bnu Xajjaaj ak Munabbihu Zamatun te Amru bnu Wuddin ak Suhayloo nga faaki doom yoneen naa xanaa ab sang destil fa Makka tey ñu naa déet mu naa seen xabru yaa ngi ci seeni woom li lee tax mu gaawal dox ba faf jiitu leen Badar ñu dal tàmbulee mbaaral Muhammadu leen di tiim Xubaab ibnu Munzir naa ko gis naa ne fii nu dal bu dul ndigalul bur yàlla man sàkku nag randoom dañuy bàyyi mboolem ndox mi gannaaw ku mar ci nun na dem naan su boobaa nag nu xañ képp ak joteem yoneen faf toxal seen dal ba foofee Xubaabu wax nabur fay Xubaab aw yiw te barkeel ko ci xeloom tabaaraka rabbul arsi saadoo waxan yoneen ñu maaral ko ciw tundam mu des foofa dal nu tiim lahu ihtizaasul arsh xaqan bi mawtihi xanaa kon defaatuk saadu feeñal nag ci róom yoneen baak Aboo Bakrin keroog ñoo fa nekkandoo te saadu goney lansaar yi ñooy wattu aw sangeem yéral is yu xashikum ca lan faal guddik keroog fanaanee nelaw lañ def keroog kenn fogul guddeem borom bee yebal ngëmmeentu ak taw bu xiinulun mu wàccaale mbóotum dal ci way gëm ye ci yuréem yoneen daa fanaanee julli tey jooy ba jot fajar moo ndax waame mbaa rongoñe ñoo tooyalan yéreem ba ñuy tëdd aw nit lañ dañoo yeewu dooni gar janook noon ya kenn tiitul ku ney feeñalub ñemem yoneen baa ngi ca biir gay ndem ya boobe yorok fitam di leen sàppe gaañey diiru
kenn tiitul ak jegeem julit ñaa nga jubloog saw yéefar ya faf gëlëm ci ceeñeeri fenkuk jant te réccu ak janoom zawaadam xasa yaa def ci saa si lu saf xorom loxom lal na biirub taaxa askay ci ab loxom yonen nee na leen bis bii ku daw yàqu waaju dee xippee janatul firdawsi ba janatu naim yonen nee na leen dee leen fegoo fett yiite dal bu kenn songi fekk songuñ bu kenn teel a dal ci ñoom yonen nee na leen kàngam yi gis naa ku nekk tey fa muy daanu dee ruuxam nga faf génn ci boleem yonen nee na leen buur leen te wey tabbi janatun juyaa asamaaw ak suuf dajul biiram ak bitim Umayr ibn Hammam naa ko haa mu naa naam mu joor lam yoroon ci tëmbru jóg tàmbulib xareem Umayr ibn Wahb bin moom la yéefar yi faf yebal mu war aw fasam ngir xam yonen baaki àndandoom mu dem del si naa leen 300 jóg taxaw su dee ëpp nas la fi yët bu leen séenu ak bareem tegaa ñii ma gis ñuy sappe daa mel ni ay balaa yu yor ndee la kuñ songool bu kenn séenu ak ñibbeem du ngeen rey ci ñoom as cam lu dul rey nañuy kuréel ci nun ñii ku léew toog ñoom danaa jortu ak dëñeem Xuraysin keroog seen wax ya juuyoon a Utbatun Aboo Jahli juuyoog moom ba xeebal ku yewutem Aboo Jahli moo leen daa mënanteek a songuloo di leen dig nga ñaay bur yàlla gàntal na ay pexeem keroog daa janoog yonent naa yàlla waa ju gën fi yow tey na xam ndam tey nga yombal ko ak gañeem demal seeti in tastaftihu yàlla moo ko wax wa in tantahu moo doon waral yiw fa seen borom keroog Aswadum Abdal Asad jóg na daal di giñ ne day naan ca mbalkam ndox ma jullit ña diw sangeem garug góor ña Hamza yi waaja moo daal di jóg taxaw yëlëb jaasi dog tànkam ba muy ràmme benn wóom xalaas ba mu yaraam ba dëgmal ndox ma ngir dëggalum gi ñam la Hamsatu jóg tollanti ruuxam nga daal di giim kiley Hamza faagaagal na Aswad ba faf ko rey jullit ñépp a ngay kàbbar Aboo Jahli mer na xiim ma jóg feelu leen allahu akbar ku génn dee saxaabay rasulullahi ñoo raw kanoo ki doom alayhim ridal mawlaana bur yàlla faf gërëm sunuy jëf ci barkeb gaaya bañ mel ni seeni doom keroog Utbatun ak Shaybatun ak Walida jóg ne ñëw leen nu koy kennoo ku fiy wóolu ak ñimem mu awasu génn ak Awf ak Abdullahi moom Rawaxata ngir léew toog ñe leen woo fa seeni woom ñu naa dellu leen sun doom yi bàyyi yeenu tax di wax sunuy nawle lañ fiy woo te lan saar yi ñëw di ñoom ña ngay woo Muhammad naa ko génneel ñi ngeen di naw ñu ñëw fii nu jàmmarloo ku ney feeñalug ndamam Aliyun Abu Sibtayni moo génn jóg taxaw Ubaydatu jóg ak Hamsa gar yooya duñ morom keroog Hamsa too jóg xapp jaasim ji Shaybatun mu nërmeelu dee léew tooba yàggul mu def la siim xalaas asadul islaami Hamza rawub xatar ki lay bàyyi taxub yonente moo jënd ak texem Ali yoog Walid lañ daal di géewal mu dal ko rey ku léew toog Abu Sibtayni moo nàkk luy mburóom ñu fab Utbatun géewal mu léew toog Ubaydatun ñu gaañante faf Hamza ak Ali rey fa Utbatun Ubaydatu daafar faatu jam-jam ba moo ko rey shahid bii la yonneen seere ñee nañ ko ci kiroom xore si keroog mer nañ ci seen ñetti ñi ñu rey ñu tëb songandoo jullit ña kenn xam ci lépp gorom jullit ñey fegoo ay fet tey loy ba xam digal ci yonneen ñu buuboo rek ni réew kum ci seeni woom keroog jaasi yaa ngay dal keroog fett yaa ngi sar ci diggante fett ak jaasi ngay xam ni say morom ci diggante fett ak jaasi lañ làq ay ngërëm gërëm lu rasulullahi ak yàlla seen borom sa yaxsamu lañ doon dégg yonneen mu koy biral saxaabaam ya mel nii gar yu dee dénk ay manoom usudun alal aada masaabihu fi duja wa kullun shujaa'un bopp yay rot ci seeni wóom usudun mate yaxsal lahum zuuta jarro in yaba jubaani yab kii ku deexul ñibbeeki góom fukk ak ñeenti jullit rekk lañ rey ci boobu bis yoneen jàlli leen firdawsi cey yàlla mooy karim Ubaydatu Safwaanun Umayrun wa Mahjaun liman aaqilun lim su shimaali ni mañ fa boom juróom benn jàmbaar yooyu ñoom ñépp des Badar te bokkoon ci way gàddaaya ñoo laq ngën ci koom juróom ñetti ñii may lim ca lansaare lañ ba woo limal Saadu ak Raafi Mubashir amuñ morom Umayr ibnu Hammaamin Yazid ibnu Haarisin Muawas wa Awfun Haarisun faatu naa ki doom saxaabay rasulullahi ñañ rey keroog Badar matoon nañ juróom ñaar fukki yéefar te duñ ko miim ma wax leen ña dee tey kañ ña leen rey ca boobu bis ba ngeen xam ne suñ jàmbaar yan tam lépp ñoo ko moom Banu Abd Shamsin gis nañuy gar ci woowa xur fukk ak ñeent lañ nërmeel ci giiram ñu daal di giim Ubaydatu moo jam Utbatun bàyyi ko Ali mu gërbal ko xànd ak am sa muy xar mu gar yatiim Aliyun keroog moo rey Walid ibnu Utbatin Walid deena baayam deena ci yàlla mooy Hakim teggal loob rasulullahi Zaydoo jógoon taxaw ba Xansalatun songee mu dog boppam ak loxoom gisal Xaarisun moom Adrami nañ ko def Badar ndeno Omaanu moom nadree ko doon wulli bam ne xiim te it Aamirun moom Xadrami deena boobu bis nde Ammaaru moom Yaasir milee gàttalug rasoom Umayrun la Saalim rey
te baayam ba mooy Abu Umayr Majaasir ñàkk gàlloomee ñàkk doom Zubayrum Awaam moo rey ci bis bi Ubaydatun di doomi Saïdum Aasi rusloona ay donoom Aliyun Abu Sibtayni moo tax ba Aasi dee xanaa kon Saïdam Aasi faf ñàkk ñaari doom keroog Aasimun moo rey ba ñuy delloo Uqbatun Aliyu reyan Amir yoneen sopp na ab gorom ka rusloo Bani Anmaari wax bum no Haarisin ñalor yaa ko géewal foofa ñoo gàntulug ñibbeem te Amiru moom Zeydin ma buuroon ba woo Yaman keroog lonki nañ lonkoom nga lonkal ko cëggi déem banoo Nawfalin seen giir ga jooy nañ Tuaybatun Ali yoo ko rey mbaa Hamsa ñii ñaari jar di yim te jooy nañu Xaaris doomi Amir keroog Badar Xubay boo ko rey seen mer ma seexul ba nañ ko boom banoo Asadin seen jeeg ja xëy nañ di ay jëtum Badar xëy na tas seen kër jirim loona seeni doom juróom-ñaari kàngam deena seen waaja Zamaatun la taabit wéléng faf làq jaasiyam ci ak bulim Mujassara rey Aasum Hishamin ca booba bis te Ammaara rey Xaaris ba tax Zamaa ñàkk doom xanaa Nawfalun mooy càmmeñul ndey Xadiijatin Ali yoo ko rey kéefër ga moo sippi ab dayoom Aqil ibnu Aswad deena laajal ma waa Badar Ali yoo ko rey ak Amsa ñoo buumi àndandoom ku rey Utbatum Zaydoog Umayrun ca booba bis ma jëndal ko tàngal tey te joosal ko ab guróom banoo Abdadaar jooy nañ Nadar doomi Xaarisin ndemoom lañ fasal awraaya muy jiite ab xareem gannaaw bañ ko jàppee Moustapha digle ak reyam Ali yoo ko rey Nadrun ku siiwoon na ci lorem Bilaal rayoon Zaydum Mulaysin ma yàgg bew te rey nañu doomam it Nabihun ñu ànd giim banoo Xaysi jooyoo nañu Ubaydum Sariitu ngir farul del si daa lonkoo ñu lonkal ko jéngi deem te giirug Tamim bis booba lañ reere ay xatar dañoo jàpp Maalik gëx mu far faatu duñ ko miim Umayr ibnu Usmaan doomi Amrin keroog la lee Ali yoo ko rey jàmbaar ji bégloona ay gorom te Amru ibnu Abdullahi Jadaana moo ko jur keroog lañ ko rey Jadaana tàggoona ak sa gom Suhayb boo rayoon Usmaana mooy doomi Malikin saxaaba yi Rasulullahi ñoo tax Tamimu lum xalaatal Bani Maxsuuma kàngam ya daanu nañ nga rey nañ Aboo Jahlin ma doon womatub xareem Muaz ibnu Amrin ak Muawas ñilee ko tër ba jébbal ko Abdullahi moo dëggalug lorom Omar rey na jarbaata ba Haasum Aysa mu cëy ku léew toog Omar giñ naa ne dootul gisee ki doom Yazid ibnu Abdullahi lonkoona dal di ñëw Amaar ibnu Yaasir rey ko dee faf di lonki koom Dujaanatu baayam rey na bàyyub Musaafi ku bañ Mamadul Muxtaari gis nag nitoo di koom ba Xarmalatun moom Amru lonko ba ñëw Badar la Xaarijatun moom Zaydu jóg rey ko waaja giim Ali yoo reyoon Mas'uud moom Abu Mughirata gar buy yëmmu ay gàtt dootu meem te moo rey Abu Qaysim Walidin te moo reyoon Abul Qaysim moom Faaki ma doon feeñalum ndamam Rafaatu Saadun rey ko Munzir jóg taxaw maan moom Adi jóg rey ko ndaw gar ci ay golom Zubayr reyoon Saayib te way wuute yaa nga naa du Saayib budul moom xawma kam rey ci ab xarem moo tax Aswadum Abdul Asad déega bettewul na xam asadul islaami Hamsa ko téela tiim Umayr ibnu Saayib deena Nu'maan a tax mu dee xanaa ab dof la bay léewtoo ki Nu'maan ba far sa ngém Yazid am Raqiis nërmeel na Amrun ca booba bis te Amru ibnu Sufyaan kat da doon dimbali gorom Abu Burdatum na yaara nërmeel na Jaabirun te mooy Jaabirum Sufyaana déegaa di lonki koom ndaxam Abdullahi doomi Munzir te yàgg bew Ali yoo ko rey saa waaja kuy bew ba gis ko loolu Xusayfatu Saadun tax na dootul gis ak ñu ñam Hishaamun Suhaybun tax na dootuñ gis ak yëngoom Ali yoo di gaynde góor ñi moo fadd Xaajibun te mooy doomi Saayib xam nga ne gardu lekk mbuum ndaxam Maalikun baay bay Rabiatu moo tëral Zuhayrum abi mañ naa Rafaatu bul ko yéem kañal Abdurahmaan mbër mërëy Saayibum abi Rafaata moomeem Abdu laqoon na ngeen jikoom ku jam Ayisam Saayib xarit nee ma Xamsatun ba Ayis jotoo téewul mu dee ngir ga yooya góom Umayr Xayaar ñoom ñëpp lonkoo ku nekk dee ke leen rey njagam dee nañ jërul kii la ak du moom banoo sax mi am nañ gàcce gis nañ mu nabbakun Abul Yusri cor koy jaas yi ba mu mujj def la siim Ali yoo reyoon bis booba Aasum mu nabbakun Nabihum Hajaaj mbokkam la Hamza waral guddim Abul Aasi ndoomas Xaysu cey Ali yoo ko rey Abul Yusri rey Aasum abi Awfi ci dogom te Haaris sëtub Hajaaj di ndoomus mu nabbihun Suhayb boo ko rey feeñal na bis booba ak tëlim ndaxam Abdullahi ibn Salmata daane Aamirun manay wooye bàyyi ma Awf rey nañ fa am tu foom banoo Aamirin seen giir ga bis booba ñàkk nañ Muawiyatum Aamir Ali yoo gësam kenoom Bakir yaari doomam yaay Iyaasun wa Xaalidun gëroon nañ Muabbad doomi Wahbin mu dee fa ñoom banoo Jamhi jooy xaccit ci deexuk Umayyatun karay waaja xam nag wuute ndax diwul ak du moom Muaz ibnu Afra Maaziniyun Xubaybuhum wa Xaarijatum Zaydin karay wuute gang ci ñoom Xasal deena doomam de Aliyum Umayyatun Amaara ko rey ciy doomi Yaasir amul morom Ali yoog
Xasiin ak ibnu Masxuuna wuute nañ Kuray kañu naa Aws ibnu Mixyar ci ay solom Kuray subratun moom maalikun laa xamul ba tey karay rey na kay dee na dul nëj ba tëg la moom ndax am kay juróom-ñaar fukki yéefar la gaaye rey te ngëpp nañ juróom-ñaar fukki yéefar ci seeni buum Banoo Haashimin gëx nañ ca Nawfal wa Utbatun Aqiloo ki Abbaasin ba man baas ma leen di yéem te ngiruk Mutallib ñan ca jàppoon ku leen xamul limal Saayibun ndoomu Ubaydun mi gaa yi tiim keroog jàpp nañ Nuxmaanu moom Amri jàpp nañ Aqilun te ngoy ndoomu Tamim jàpp nañ Tamim Banoo Abd Shamsin ñan ca jaam loo bi su Badar juróom-ñeent lañ Amru ibn Azrax du ñàkki góom Abu Raychatam Amrin ba tey jàpp nañ Omar di doomi Abi Sufyaana moom Harb mag na xiim Abul Aas ak Xaaris Abul Aas mu Nawfalun ñi leeg Uqbatun bunu Abdi buum yaa ngi ci seeni wóom keroog jàpp nañ Xaalid keroog jàpp nañ Yasaar ku songox bile bi yonneen su deexul ñibbee ki buum ci giirug Bani Nawfal ca lañ takki woon Adiik Abu Zawri ak Nubhaanu Usmaanu liy gëlim saxaabay Rasulullaay kun jàpp dootu raw te kon xapp dënnëb jaas yi duñ seenu ak xippeem Bani Abdadaar giiram ca lañ jàppe woon Abu Aziz ak Aqil ak Aswadin dajji ko lërim ndax am jàpp nañ Saayib keroog min Bani Asad te ngoy nañu Abdullahi reeram ba duñ ko siim ba tey jàpp nañ Saalim te ngoy nañ Xuwayrisun xasal maa ngi sor xollel yu ngeen bàkki àndandoom njëfeli Bani Maxsuuma ngëp nañ Umayyatun te ngëp nañ Abu Munsir ma tab gooki dëkkandoom teraawaale nañ Usmaanu ngoy nañ fa Xaalidun ñu naa déet ñu jiite leen ñu saf loomu ñakki buum Mutalibu moom Xantab rawul gaaye ak Abu Atayin keroog kun jàpp gàkkal nañu ndamoom keroog Xaalidum Aalam mañuy naw ci ak dëgër te moo jëkk a ndaw dab nañ ko far jéng ay ndëgoom Walidum Walid Sayfi yu ak Xaysu kenn rëccul ku daw kera def ab jaam ku dëj jër la dee fa ñoom keroog Wafratun moom Xaysu ak Xansala ak Abu Wadaate def nañ leeni xaadam te duñ ko miim te Xajjaaju moom Xaaris amul ndam te Xansalam Xubaysatu man jàppaale jooy loona ay goneem te ngëm nañu Aslam naa ko Aslim ku may yonen bu tuubul ba dee niiraani muy mujj def ko soom Abu Izzateek wax beeki Amrin la gaa yi ngëpp Banoo Jamhi am nañ gàcce goo xam ne duutu giim te Faakihatun ak Abdullahi kim Rabiatun saxaaba ya gaw nañ leen ku ney fàtte ab juróom Abu Rahmi ak Nastasa ak ñaar ñu kenn xamul saxaaba ya ngëpp nañ leen ku ney ngéeju ak goreem Abu Rafiin surgab Umayya ndax xam rawul ndesangam ba lañ rey foofa far jàpp as ngoneem te ngëp nañ Suhaylun jàpp Abdu bnu Zamatin te ngëp Abdurahmaan ibnu Manshu'a ci loxoom Habib ibnu Jaabir saayibu Maalikin xanaa Banu Aamirin bis booba jeexal din tiitaroom Habib ibnu Jaabir saayibu Maalikin xanaa Banu Aamirin bis booba jeexal din tiitaroom Banoo Xaarisin ngëp nañ Shafi'un wa Shaafi'un Tufaylun rawul ak Utbatum Amri jooju doom ña doon damu téeréy réylu daw nañ ba faf ne mes ña daw bañ demee man xawma luñ lay fa seeni doom ndaxam kay malaaka yi yàlla bis boobu wàcc nañ te Jibriilu moo leen jiite yor nen gise kalim bi xoffay onay nin kay la waa Makka waññi koo yaram yépp tas ñee damm ñee takk seeni góom jëtum yaag jirim yey yuuxu seen kër ya daldi tas nde seen sang yeñ daa wéeru dee nañ te duñ ca tiim ma ñëw taarixal seen bis ba aljumxa fukki fan yu toftal juróom-ñaaram ci aw koor bisub xareem atum ñaar ca gàddaay yëg yoneen gaaye jekku nañ Madinatu bis boobii la xam ndam lu dootu jiim yoneen rey na ay noonam ña des daw mu des Badar lu man ñetti fan tey wax Aboo Jahli des na xiim ca altine jey ñetteelu fan taaxa dal di war saxaaba mi jóg ñuy dellu bi nasri wal ganiim mu faf jaar ci seen way deya naa hal wajattu moom ca teen ya ñu leen tàbbal yoneen gis na ab digéem yoneen yónni Abdullahi abdum rawaxatin mu jiitu ji ànd ak Zaydu ngir dem Madinatum keroog ba ñëwee mbooloo ma ñoom ñëpp wabbandoo di leen laaj lu xew ñuy wax lu kenn foogul ak manoom keroog la ñu naa waa Makka seen sang yépp dee te ngëp nañ juróom-ñaar fukk def leen ci seeni buum te yëg leen ne rey nañ Samaatun rey Umayyatun te rey nañ Aboo Jahlin te rey nañ rëy fa ñoom te yëg leen ne rey nañ Samaatun rey Umayyatun te rey nañ Aboo Jahlin te rey nañ ñu rëy fa ñoom ñëley gëm ñëlee ngay weddi naa loolu mën la xam xasal am na nag bur yàlla dëggal na ab digéem ña ngay gàttandoo yonneen ca raw xaaxu ñépp a jóg di ndokkeel rasulullahi tey sant ci gañeem hani an ma jóg ndokkeel nabi yi muhammadan te ndokkeel fi gayndeem yooya doon fàdd ay goloom ani xan ma ndokkeel ñetti téeméer ña gont not lu mat junni ci kàngam yu dee faanaw ak diyéem ani xan ma jóg ndokkeel fi jàmbaar yu mus la daw ba xëy yëkkati lislaam ji raayaam wudul sa ngém ani xan ma jóg ndokkeel fi sun gor yi mus la wor ba xëy tàggatoog duniyaa ji faf wuy ji seen borom jullit nag ci yonneen ba salaama ilaahina alal mustafa wal ali wa sahbi ay kiram
te bur yàlla yéegal way wi rangal ko ay ngërëm te fee ñooma yërmaandey meloom yaaki njëgalim te def way wi kem jaasi ali yooki am satin bu bis pénc baa naa xam la ñuy xam ci yërmandeem salaatu allazi qad jaara bin nasri wal ghina ala sayfihi al masuli kay qaa'id al anim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim seen bokkum taalibe sëñ Ahmadou Bass ñu ngi doon defee enregistrement bi fii ci agence de communication Ahibahil Xibaar studio Serigne Abdoulaye Diagne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh